بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. kon fan yi noo ngi tollu woon ci ginnaaw bu Xuseynu demee Kuufa ba woote ba lu mat juróom-ñeenti junni ñii ne fukki junni ak ñaar topp ko ñu ñëw ci Sayyidina Aliyun daje fa moom ci béréb bu ñuy wax Ziqaar. Aliyun yónni ku ñuy wax Qaqaa ibnu Amr ci Talha ak Zubayr ca Basra ngir woo leen ci ñu ànd si ak mbooloom jullit mi te bañ a tasaare mbooloo mi. Qaqaa dem Basra jëkkee soxna Aïcha radiyallahu anha bu ñëwee laaj ko ni ko ande yaay dama doon laaj dañ maa yónni may laaj ba xam lan moo la andi fii. soxna si ne ko xanaa defar rek defare nit ñi dee ma fi andi. Qaqaa sàkku ci moom ne ko kon boo mënoon a yónnee ci Talha ak Zubayr ñu teew fii ngir ñëpp déggandoo yonent bi ñu ma yónni ci yéen. noonu soxna si yónnee wolu Talha ak Zubayr ñu teew si. bi ñu teewee Qaqaa laaj leen ni leen man de dama wax leen ni leen man de dama laaj soxna si umul mu'minin sababu lan moo ko indi fii mu wax ne dafa ñëw ngir defare diggante defare nit ñi. yéen nag ñu ne ko nuyu itam de loolu mënu fi indi muy ak defar. Qaqaa ni leen dama bëgg a xam ban anamu defar ngeen di bëgg ak nan lay nekkee defar googu nan lay nekkee ni leen daal di waat ci yàlla ni leen bu fekkee xam nañu li ngeen wax danañu dëppoo danañu ànd ak yéen bu ngeen waxee lu ñu xamul nag ànd du mën a nekk. ñu ni ko ñi rey Usmaan daal topp leen ba fayu deret jooji yi moo nu tax a jóg ndax bàyyi ko ak bàyyi alxuraan lay teg bàyyi deret Usmaan ak bàyyi alxuraan lay teg. waaye Qaqaa ni leen yéen ñi ko rey ci waa Basra rey ngeen leen tey jëkk ngeen di leen rey ngeen gënoon a tegu ci ak njub ci ginnaaw bu ngeen leen rey ndax yéen rey ngeen téeméeri nit rey ngeen juróom benn téeméeri nit juróom benn junni nit jóg mere leen dem beru ji leen. yéen a ngi sàkko jot ci Xurqus ibnu Zuhayr juróom benn junni nit aar ko ba mun leen jot ci moom bu ngeen leen bàyyee li ngeen doon bañ da ngeen ci dugg muy da ngeen bàyyee alxuraan kon bu ngeen xeexeek ñoom ñu gañe leen ci la mbir mi ëppee kon ñàkkoon ci dugg sax ko tan. dëgg la li ngeen di wut ak defar la waaye nag la cay topp ci aw ay de moo yées lii fi nekkoon te it ni ngeen lottee ni ngeen tëlee jël dereti Usmaan ca Xurqus ngir juróom benn junni ne ñu ko aar na ngeen xam ne Aliyun moo leen gën a tële ci jamono bii ñu toll ci rey ñi reyoon Usmaan ci di ko lijjanti moo leen gën a tële lijjanti ko li tax mu di leen bàyyi di leen yeexe di leen teelu mooy bëgg a teey ba muy am posé bu mu leen jàppe ñoom ñëpp fayul Usmaan ndax jamono bi ñu toll nii dëkk bu ngeen dem rek juyoo gaa nga fa dëkk yëpp a amuk juyoo xanaa ab xalifa bala ma mën a lijjanti dara yëf yi day def tekk ba noppi te dara néewul tekk fi mu toll lépp jaxaso ni leen nag maa ngi leen di xamal leen mbooloo mu bokk ci Rabiha ak Mudar ñu ngi jóg di dajaloo ngir bëgg a xeex ak yéen ngir lii jot a xew ko si néew muy ñii ngeen jot a rek loolu na ngeen ko xam. bi mu waxee loolu soxna Aïcha ne ko waaw léegi kon yow loo xalaat
mu ne ko li ma wax mooy mbir mii xew ba noppi te mooy rey gi ñu rey Ousmane xew na ba noppi la koy saafara mooy dal nit teg bu ngeen ñëwee jaayante si ak ñun topp Seydina Ali loolu màndargam yiw la màndargam yërmande yàlla danañ ci mën a jaare it ngir deret ji ngir di sàkko nu jot ci waaye bu ngeen bañee nag loolu màndargam mbon képp lu bon képp lay indi ak it ngeen ñàkk nu ñàkk jàmm daal mooy li gën te nit bu tànnee jàmm suñu borom mën na ko wërsëgal dama bëgg nag ngeen nekk caabi yiw ni ngeen ko nekkee woon bu jëkk bu leen tàbbal seen bopp ci musiba bu leen nu ci jéem a tàbbal ndax bu boobaa it nit ñëpp leeree alegan ko ñu ne ko li nga wax rafet na léegi dellul bu Aliyun ñëwee amee xalaat bu mel ni bii nga am kon léppay baax mu dellu ca Seydina Aliyun wax ko xibaar bi loolu yéem ko mu rafetlu ko lool ba nit ñi dem bay bëgg a dëppoo ba jàmm di bëgg am loolu nag jàmmoo googu nag am na ñu mu neex ci nit ñi am ca ñu mu naqari Soxna Aysa yónnee ci Aliyun di ko wax ni ko dama ñëw rek ngir defar si ñëpp bëgg mbooloo mi ànd ak Aliyun bëgg mbooloo mi ànd ak Soxna Aysa bëgg Aliyu waxtaan ak nit ñi fàttali leen jamonoy jaahiliya ak texee di ga ñu texee di woon ci ak taqaliko fàttali leen li leen islaam defal ak texe gi ñu texe ci booloo gi ñu booloo ni leen nag man kon ëllëg damay laxas leen waaye nag bu kenn ànd ak nun ci kenn ci ñi jàppale woon ñaray Usmaan bu mu topp bu ma topp bi mu waxee wax jooju nag kilifay xawaari ji rayoon Usmaan daal di dajaloo ko mel ni al Ashtar ak Suray ak ku ñuy wax Abdullah ibnu Saba te moom lañ xame woon ibnu Sawda ak ñeneen ñu mat 2 junni nit ak juróomi téeméer ñu ne waaw lii lan la xalaat bi lu mu daal ne Ali yu nga xam ngeen ne moo gën a xam alxuraan ñii di sàkku deret ci Usmaan bu duggee ci waxtaan ak ñoom ñu dëpp rek te musiba lay doon ci noonu te yéen li mu wax dégg ngeen ko li am kon mooy ëllëg ñëpp dinañ complot danañ daje contre leen ñëpp daal yéen lañ soxla nañ ko muy Seydina Ali ak ñim àndal ak mbooloo mi ñëpp yéen ñi lañ soxla ñu ngeen def ndax ñu néew ngeen te ñoom ñi ngi bari lool luy xalaat Ashtar ne ñun xam nañu xalaatu Talha ak Zubayru ci ñun ñoom bu ñu jekkoo du dara du ko jar ci ñun waaye xalaatu Aliyun ba léegi moo umpee moom lañ xamagul bu wéree daal ne ànd naa ñoom loolu li muy tekk mooy ñoom ñëpp kon dëppoo nañu ci suñ deret yi te bu demee noonu nag kon bu njaboo Aliyun mii ñu teel koo rey mu fekkee Usmaan bu boobaa nit ñi duñ am pexe fokk dañ naan cell kat dañuy mën a noppi waaye Abdullah ibn Saba ne ko loolu du xalaat buñ ci duggee yi duñ jar keneen jóg ne teñ leen fi bàyyi ñoom ñëpp weddi leen dem seeti meneen réew muñ làqutu ji am ñu nu aar foofa ibnu Saba ne ko loolu du xalaat ndax fi mu toll nii bu ngeen ko defee dem beru ñu di leen seen nee loolu moom xalaatu ko dañuy daal di ñëw ca saase jàpp leen rey yéen daal seenu jëgg mi ngi ci biir mbooloo jaxasoo bii ngeen jaxasoo mbooloo mi nag moo leen jig lay pexe nag mooy buñ dajee taal leen ger bi bu leen bàyyi ñuy ànd ngeen di fexe ba bu ñu dajee bu mbooloo mépp dajee ngeen taal ger bi bañ leen bàyyi ñuy ànd di dëppoo lii laa ci gis muy xalaat boobu nag ci lañ tàkkali ko Ali yu xëy jëm Basra Talha ak Zubayr ñoom itam jóg ak ñi ànd ak ñoom ngir daje si ak Seydina Ali ñu daje ci kër Abdullah ibn Ziyad ñenn ñu ne tooge côté waa kër Seydina Ali tooge wet ge waa kër Soxna Aysa tooge wet ge
ñu am fa ñetti fan ndaw yi di baagante seen diggante. Aliyun yable ci Talha ak Zubayru ni leen bu fekkee li ngeen tàggoo nag Qaqaa ca ngeen nekk ba léegi kon na ngeen tey ba nu wàcc xool mbir mi ñoom itam ñu yéene ci moom lu mel noonu wax ko lu mel ni ko ba ñu yéene ci moom dañuy wax ni ko waaw ñun lanu tàggoo nag Qaqaa dara soppiwu ci ba léegi noo ngi foofu ngir muy defar rek defar nit ñi daal moom tax a jóg xel yëpp dal ba kuréel bu ne ña doonoon say xarit ak say àndoo ca kuréel bee ci des nga dem di waxtaan ak ñoom ñëpp daje xam ngeen ni ñëpp ay mbokk lañ ñëpp xamante ne am na ci ñoo xamante ne ñi ngi ànd ak Seydina Ali seen ñi àndandoo yuñ jaxasaloon mbaa seen mbokk yu leen jege nekk ca kuréel bële ànd ak Talha ak Zubayr ak Soxna Aïcha waaye bi ñu demee ba jàmm am xel yi dal ñi amoon ay àndandoo ci wet gee ñëw ñi amoon ay àndandoo ci wet gee ñëw ñuy gisante di waxtaan ci guddi noonu bi ñu demee ba wóolu nag Ali yónni Abdullah ibn Abbas ci ñoom itam ñu yónni Muhammad ibn Talha ñëpp fanaane jàmm waaye ñi rayoon Usmaan ñoom fanaan ci ak jaaxle ak i xalaat ak njàqare xol fanaane diisoo ba xam nu ñuy def ba lañ mujj dëppoo daal mooy nañu fexe ba taal guerre bi ci miiri fajar gi bala moo leer noonu jëkk fajar di jot rek ñu daal di jóg daal di leen di song ak i jeesi songu nit ñi rek ñenn ñu ne kuréel bu ne dem ca ñennat ca ñële rek daal di tàmbali rek bi guerre bi tàkkee nit ñi duñ am pexe fokk ñëpp ni ñokkit jóg ni lii la mu jël seeni gànnaay kuréel bu ne jóg di seeti sab kuréel pour aar ko waa kër Talha ak Zubayru di seeti ñi ñu am ngir aar leen waa kër Ali di seeti ñi ñu am ngir aar leen xamuñu lu xew ñu war de ci nelaw rek daal dem jëli ngànnaay yi daal di jàpp ni ahlul Kuufa kat ñoonu wor ñoonu bett nii ci guddi jàpp ni mbooloom Seydina Ali ñoo kere waaye fekk mbooloo mi ko ca kere ci biir mbooloom Ali mooy xawaari ji reyoon Usmaan te bañ jàmm am Ali bi mu déggee coow li mu ne lu xew ñu ne ko waa Basra ñoonu complot ñoonu waajal ci guddi gi waa Basra ñoo dal ci suñu noonu ñenn ñu ne jóg jël seen ngànnaay daal di sol seen i mbubb daal di war seen i fas kenn xamul dëgg-dëgg mbir maanaam dem guerre bi daal di tàmbali ñaari kuréel yi taxaw jàmmarlo Seydina Ali mi ngi ànd ak lu mat 20 junniy nit Soxna Aïcha ànd ak lu mat 100 junniy nit noonu mbooloo mi ànd ak Abdullah ibn Saba di ray rek di ray so ki nga xam ne mooy yéenekat Seydina Ali yéene ni leen taxaw leen waaye kenn déggut li muy wax ñu continuer di ray bokk na nag ca sunna sañ jaaroon ci bis boobu mooy ku ñu belee sa bokk kenn jekkli kuy dawit bokk kenn topp waaye loolu lépp teewul nag rey nañ ci mbooloo ba Ali yun mujj di wax Hasan ni ko yow sama doom aka neexoon sa baay deewoon jëkk lii 20 fukki at wax nañu ni Ali yun ci biir guerre bi laajte na ne ana Zubayr ibn Awwam ñu wool ko Zubayr ñu ñëw ba seen ñaari fas juyetloo mu fàttali ko ni ko mas ngaa fàttaliku ni mas naa la romb nga tooñ ma ni kii Ali ibn Abi Talib ni du bàyyi mukk réyam gi yonent bi laaj la ndax bëgg nga Ali nga ne ko waaw lu tax du ma ko bëgg sama doom baay la sama doom baay mun la moom danga ma sa xeex ak moom te boobaa yaa koy tooñ de ndax yaa koy fàttaliku mu ne ko fàttewoon naa ko duma xeexate ak yow mukk daal di wëlbati ko wax nañu ne loolu moo tax mu bàyyi
doom woone ko sax ne ko yow yaa fi dajale mbooloo ba noppi di dem lii lan la mu ko def maa fàttali xadis bu ma yonent bi waxoon bu yàgg ba tax na ma waat ni ko duma xeex yow teewul nag am ñu ni Zubayru bi mu gisee Ammar ibnu Yaasir mu ànd ak Aliyun loolu moo ko tax a dellu bàyyi xeex bi ndax mas naa dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni Ammar ni ko taqtuluka al fi'atul baaxiya kuréel bi bew génn mbooloom jullit mi jéggi dayoo ñoo lay rey mu bañ di ànd ak kuréel boobu moo tax mu fal bàyyi ger bi dem mu bañ a ànd ak ñu ñi koy rey moo tax mu dem waaye ba mu delloo dafa wàcc ci aw xur wu ñuy wax Waadi Sibaa benn waaye topp ko bu ñuy wax Amr ibnu Jarmuus fekk ko muy nelaw mu rey ko Talha ak fet moo ko dal ci biir guerre bi ba boole tànk bi jam tànk ba jamaale ba jam fas wa boole leen doom ji fas wi maamu doom ji yóbbu ko ci genn kër foofu ci Basra foofu la faatoo radiyallahu anhum ajmain soxna Aïcha radiyallahu anha ñaar ñu ñi nga xam ni ñoo jiite woon yëf yi bi kee demee Talha it ñu rey ko mi ngi ci biir berkende bi dafa ñëw ba jox qaadil Basra muy Ka'b ibnu Siwaar mu jox ko ab kaamil mu nekkoon qaadi ca Basra jox ko ab kaamil ni ko wool nit ñi ci lii booba mooy guerre bi tar na muy wooleen ci ñu attewu ci alxuraan mooy arrêté guerre bi te attewu alxuraan ndax guerre bi tar na Zubayru génn na ñu rey Talha waaye bi Kaab moomu indee kaamil ba yëkkati ko biñ ko gisee dañ ko fettandoo ak doole rek ba rey ko ñu gën a taral seeni fett ko rey ko ba bali fett yi àgg ci berkende bi ñu defa bi soxna si nekk radiyallahu anha ñu xeex bu tar ci bés boobu ba rey nañ fa mbooloo mu baree bari dagg fa ay loxo juróom-ñaar fukki loxo yu jàppoon ci nosub giléem gi dañ leen a dagg ndax dañuy def ku jàpp ci nos bi rek ñu fexe ba dagg loxo noonu ñi àndoon ak Abdullah ibnu Saba buur ak doole wuti giléem gi rek di wax ni xare bi du jeex mukk du dakk mukk li fekk giléem gi mi ngi taxaw loolu moo waral am benn waaye bu ñëw cor tànki giléem gi ba giléem gi daan wax nañu ni Aliyun moo joxe ndigal ci ni gannaaw ñi ñu ngi jëm ci giléem gi ak doole nañ cor giléem gi mu daanu am nañu ni Qanqan ibnu Amr moo ko digle ngir bañ dara di jot soxna si radiyallahu anha ndax dafa mujj fett yépp ci jëmmu jooju la jëm ci berkeneen boobu la jëm moo tax ñu joxe ndigal ci ni leen cor leen giléem gi ndax mu daanu ndax jàmmoo mi giléem gi daanoo nag ñoo ko waroon daldi daw Aliyun jox mbooloo ndigal ni leen ñu dem yanu ji berkende ba mu digle it ñu def ab tànt dugal soxna si ci biir berkende bi ñu tànt ci kaw berkende bi Muhammad ibnu Abi Bakar ñëw laaj ko ni ko mbaa dara jotu ko mu ne ko déedéet Ammar ibnu Yaasir wax nañu ne ñëw na nuyu ko ni koy fa anti yaa umma naka nga yow sama yaay wax nañu ne soxna si ne ko lastu laka bi ummin du ma sa ndey mu ne ko aha kay bu la neexut it Ali ñëw ci soxna si nuyu ko ni ko naka nga def mbaa amu benn jafe-jafe mu ne ko déedéet bi xayrin neen Seydina Ali ni ko yal na la yàlla jéggal ci guddi gi nag la soxna Aïcha dem Basra ànd ak mbokkam moom yi rakkam wala de Muhammad ibn Abi Bakar wala magam ñëw ci
Safiya bintul Xaaris foofu la dal. Ali moom toog ci béti Basra ñetti fan ba jullee ña faatu woon ci ñaari kuréel yépp, dajale it alal ya nga xam ni waa kër Soxna Aysa ñoo ko moom mu dajal lépp ci jàkka ja ni leen ku ci xam loo moom loo xam ni wóor leen yaa ko moom rek jëlal. foofu sax am na fi jafe-jafe ak ñaan rek moom ngir ñooñu waa kër Abdullah ibn Saba ñu nga xam ne ay xawaari lañ dañoo taxawoon tamit ñu ko ñii daganal xeex ak ñoom ba noppi ni seeni alal daganut kenn xamul lu muy teg. bi nga xasee ba xeex ak ñoom rek alal yi nangoo ci ñoom war na ko mën sedd. waaye Aliyun ni leen xanaa da ngeen a dof ndax buñ leen doon séddale soxna si jàpp nañ ko prisonnier kan ci yéen moo bëgg ñu fab soxna si boole ko ci ab cëram. ñëpp ni cal xel xalaat ko mu leen bu ngeen ci d'accord doon yéefar ndax seen ndey la ku ci ne du sama ndey ab yéefar nga leen. noonu moo tax mu dajale àll yépp ci jàkka ja ni leen ku ci xam loo moom ñëwal jël ko lu ci dul ngànnaay boo xam ni si ñu état bi mi ngi ci xam nañu ne état bi ko moom. wax nañu ni mbooloo ma ñu rey ca bis boobee ci ñaari kuréel yi mat nañ fukki junni nit, juróomi junni ci côté bu ne ci niñ ko mën a séddale bàyyi ko na ci côté bu ne. soxna si bi mu demee ba war a génn Basra, Seydina Aliyun yónnee ko lépp lu muy aajowoo ci waruwaay ak bu yóbbal ak i bagaas, wutal ko ñeent fukki jigéen ñu bokk ci jigéeni Basra yi ñu xam ñu gunge ko. digal it Muhammad ibnu Abi Bakar mu ànd ak moom. bis bi soxna si waree laxas, Seydina Aliyun ñëw taxaw ci bunt bi, mbooloo mépp teew. soxna si génn ci kër gi ci biir berkend boobu mu nekkoon, daldi tàggu nit ñi ñaanal leen. Seydina Ali dox topp ci gannaawam gunge ko ay kilomètres yu bari. mu nekkoon bisu gaaw di njëlbeenu rajab ci atum fanweer ak juróom benn ci gàddaay gi. mu daal di jóg jëm Makka. ba mu demee Makka it am na fa ab diir ba aj ca at moomee doola dellu Madina. loolu lépp maa ngi ko gàttale ci téere bi ñu wax al bidaaya wa nihaaya te Ibnu Kasir def ko mel ni moom itam dafa tënk rek taarixu Ibnu Jarir la tënk Tabari. kon loolu mooy jeexantalu xew-xewu al jamal, waqaatul jamal. ñu dem ci mawqiatu Siffin te mooy xeex bi doxoon Sayyidna Aliyun ak waa Saam te Muawiya jiitale. Sayyidna Aliyun bi mu dellusee ci bi mu dëppee jógee ci waqaatul jamal ñëw Kuufa, te Kuufa moo nekkoon capitalu xilaafa gi ak xilaafam. dafa yónnee bi mu ñëwee ba Kuufa dafa yónnee ci Jarir ibnu Abdillah al Bajali, boobu ma nga woon Hamadan. mu yónnee ci al Ash'as ibnu Qays, ma nga woon ca Adrabijaan. ñoom la fa Usmaan tegoon bi mu fi nekk. mu yónnee ci ñoom ñu jëlal ko jaayante gi foofu, nit ñi jaayante ak ñoom. ñu nangul ko jaayante gi, te bu ñu noppee nañ ko fekk si. bi ñu ñëwee mu yabal Jarir ibnu Abdullah ca Muawiya woo ko ngir mu dugg ci lii nit ñi dugg te mooy jaayante. waaye Muawiya gàntal jaayante googu ni mukk moo ko def, te du dañoo rey ñi rey Usmaan ba noppi. buñ leen reyee ba noppi nit ñi tànnal seen bopp kilifa njiit. bi mu demee noonu Muawiya gàntal, Sayyidina Ali jàpp ni kon kii dafa bew te dafa génn mbooloom jullit mi, kon dañoo war a xeex ak moom ngir mu dellu si. loolu ma waral mu jóg jëm Saam ngir bëgg leen a forcer ci ñu torox loolu mbooloom jullit mi. moom Seydina Ali mu campé ca béréb bu ñu wax an nu xëy la, mu dajale fa ay soldaaram
Muawiya bi mu déggee loolu dafa daal di génn moom itam di génne saam ngir daje si ak Aliyun ñu daje ci jooruk Siffin mu nekk ci peggu dexuk Alfuraat bañ dajee foofu nag léegi ñenn ñu ne campé ñuy jaakaarloo ñenn ñu ne campé ñuy yónnente ay bataaxel Aliyun yónni ci Muawiya Aba Omar ak Bashir ibnu Aba Omar ak Bashir ibnu Omar ibnu Muhsin al Ansari ak Saïd ibnu Qays al Hamadani ñu di ko woo ci topp waaye Muawiya di woo Aliyun ci ni ko jëkk lépp lijjantil ñi rey Usmaan ba noppi bala nga woote ak jaayante waaye noonu la mbir mi continuer ba ci weeru Muharram ci atum fanweer ak juróom-ñaar Muawiya ak Aliyun dëppoo ci ne nan def dëppoo ci taxaw arrêté mbir yi signante accord yoo xam ni diirub weer lay doon bu kenn yëngal dara ngir jàpp rek jàmmoo mën naa am ci biir weer woowu waaye diir bi jeex ci lu benn te amul benn njëriñ foofu nag la Aliyun yabale ab yéene katam mu yéene ni yéen waa Saam amirul mu'minin Aliyun mi ngi leen di yégal ni teelu na leen ngir ngeen dellu ci seeni xel teelu na leen ngir ngeen tuub waaye taxut ngeen bàyyi seenu mbewte te wuy siwu leen dëgg mi ngi leen di xamal nag ni leen ni yéen ñëpp sànneenoo na leen ndax yàlla bëggul warkat yi noonu nag daal di waajal ay armoom Muawiya dal di jóg moo ko Amr ibn al-As daal di waajal seeni arme wax nañu ne Aliyun dénk ab armoom ni leen bu leen tàmbali xeex bi bu leen jëkkee xeex bi na ngeen xaar ba ñu tàmbalee xeex yéen ba ñu jëkkee xeex bi ñoom boo ngeen leen gañee it bu leen ku leen ci woon ginnaaw di daw bu leen ko topp bu leen ko dàq bu leen fekk it ku blessé ngeen di ko jekkali bu leen wuññi it awra bu leen métital kenn métital mooy rey kenn di xar biir ba mbaa ngeen dagg nopp yi mbaa ngeen dagg lenn ab cëram bu leen jël it alal lu leen dénk noonu ñu daal di tàmbali xeex bi guerre bi tàmbali mat na juróom-ñaari fan yoo xam ni kenn gañewut kenn mënta gañ xëppante suuf ak dóorante ci ay loxo sax àgg nañ ci mu doon guerre bu tar bi Amr ibn al-As gisee taruk waa Iraq sinug dëgër mu gis ko ragal ne lii kat jamul kër dafa wax Muawiya ni ko waxal nit ñi ñu yëkkati kaamil yi ci xeej yi ci kaw xeej yi yëkkati ko ca kaw ni leen alxuraan gi nii ci suñu digganteeg yéen buñ ko nangoo guerre bi dana arrêté bu ñenn ñi bañee it ñetees danañ ci d'accord te boobaa xaajale ko jàmm la ñu dana doon jàmm ci noonu waaye noonu bi ñu yëkkatee kaamil yi ci xeej bi ni leen alxuraan a ngi ci suñu digganteeg yéen am ci nit yi Seydina Ali ñu wax ne Ali dañuy wujjee alxuraan nag Ali ni leen yow yéen jaam yàlla yi wéy leen ci seen àq ñii de yëkkati gii ñu yëkkati kaamil du dara lu weesu ay pexe ak i wor ñu ni ko nag buñ ñu woo ci alxuraan nag doon man lu dul wujj ko mënul mukk alxuraan dina woo ñu nuy woo ci alxuraan ñu lànk Aliou ni leen xeex gii ñuy xeex ak ñoom dañuy xeex ak ñoom ngir ñu mokk nangu alxuraan ndax dañ koo sànni am ci ñoom ko ko ne yow Aliou wuyul téere bi yàlla bi buñ la ci woo boo ko nanguwut fii lañu lay wàcc ni def ñu ko dem suñu yoon mbaa lu def la nan defoon Usmaan bi mu amul pexe mu topp leen ci seen xalaat ngir bari gañ bari te ñoom ñëpp ñu dëppoo ci benn xalaat boobu waaye moom xalaat bi dafa dlu ko jàppoon nañ rek ay pexe la ak war
bi mu dëppook ñoom dafa dal di yónni al Ash'as ibnu Qays ci Muawiya laaj ko lu mu bëgg mu ne ko nu dellu ci alxuraan maag moom ku ci ne na tànn benn waaye bu ko gënal rek ku ko neex rek mën naa tànn ku ko neex ñu jël ci ñoom kóllëre ñu bañ a àtte lu dul li yàlla digle na tànn kenn ma tànn kenn ñaar ñu daje ba noppi waatal nu ne duñu àtte lu dul li yàlla àtte luñ saxal rek nu topp ko ndax jàmm naa As'as daal ni waaw loolu de moom dëgg la loolu dëgg la daal jël si Seydina Ali ak ar moom wax leen li Muawiya wax nit ñëpp maa si ne waaw loolu d'accord nañ ci nangu nañ ko ahlu Saam daal di tànn Amr ibn al-As waa Iraq tànn Abu Musa al-Ash'ari te mi ngi tudd Abdullah ibn Qays ñaari kuréel yooyu dëppoo ci ni nañu wut délai weeru koor nañ jàpp délai weeru koor Ramadan bi ñu jëm nañ ko jàpp muy délai bi ñu war a daje te dawmatul jandal ngir mën a waxtaane mbir mi noonu la nit ñi tasaaroo ci la Sayyidna Aliyun delloo jóge Siffin dellu Koofa waaye ab kuréel bu toppoon ci moom daldi daje ci biir bi ñu wax Harura weddi atteloo gi ñuy atteloo nit ñi atteloo googu ñuy atteloo nit ñi ñu ni loolu du dëgg atte moom yàlla képp war a atte alxuraan gi nii dañ ko war a xool lu mu wax ñu def ko tey lim nu wax mu woo ñu jiital genn kilifa jaayanteeg moom biñ ko xasi def ñun ñoo nekk ci dëgg ñee waxtuñ benn dëgg la kon wëlbatikuwaat di nangoo attewu képp bàyyi alxuraan lay teg muy dëppoo giñ dëppoo ci ni nañu wut ñaari nit ñu xool alxuraan atte nu ci loolu képp ñoom iital lañ ko jàppe moo tax ñu dina wooye al Haruriya ndax dañoo daje ci benn béréb bu ñu wax Harura bi ñu dëpp it ñu jaare ci beneen yoon wu bokk te wuñ dikke woon Aliyun tàbbi dugg Koofa ñoom ñu lànk dugguñ dañoo dem ci béréb bu ñu wax Harura wàcc fa ñoom mat nañ fukki junni nit ak ñaar daal di wax nit ñi it ni leen yéen da ngeen a jaayante ak Ali kon da ngeen méngoo képp kum méngoo di noonu it képp kum noonu ahlu Saam jaayante ak Muawiya ca lam bëgg ak lañ bañ ñoom jaayante ak moom ci lim bëgg ak doonte neexu leen yéen ñépp kenn ci yéen nekkul ci dëgg yéen ñi jaayante ak Ali nekkul leen ci dëgg ñi jaayante ak Muawiya nekkoo ñu ci dëgg kon xawaarij yooyu noonu la ñu génnewaat ndax mooy ñi reyoon Usmaan rek ñu encadré Ali biñ ko encadré ñoo taal guerre ba ci waqaatu jamal ñoo andiwaat jafe-jafe bii bi Seydina Ali waxee ñi biñ d'accord jàmmoo gi ñoo andiwaat xalaatum ni laa hukma illaa lillaah am na ni mbooloom fitna lañu rek mu taqoo ak mbooloom jullit mi di yàq Ali yónni ci ñoom Abdullah ibn Abbas mu dàggoonte ak ñoom waaye amu ci njariñ moo tax mu jógal boppam dem ci ñoom bi mu ñëwee lim leen jëkk laaj mooy lan moo leen tax a génn nii beru mbooloom jullit mi ñu ne ko attewu gi nga nangoo attewu ci yow ma ci bisu Siffin képp lañu la wedde mu ne waaye man dama sartoon ci ñaari attekat yi ñu dundal li alxuraan dundal ray li alxuraan ray ñu ne ko dañoo bëgg nag nga wax nu ndax ak maandute la ngay atteloo nit ci deret yi nit di atte ci deret ndax loolu ak maandute la mun leen atteloowuma nit ñun alxuraan lañu atteloo alxuraan am mbind la mu ñu bind ci biir ñaari feggu du wax la ca nekk nit ñee koy wax ku atteloo nit ñi ñu ni ko waaw léegi lu tax délai bi ngeen def ngeen di ko def naan nañ xaar ba weeru koor mun loolu dañ ko def ngir jaahil bi xam ki réer xam ki xamit mën a dal mën a tey ndax yàlla mën naa defare ci diir bii ñu def ni délai bi yàlla mën na cee defare xeet bii
yooyu na ko ci tey googu rek liñ jublu ki réere woon xam ki xamoon it mën a delloo si xelam ndax yàlla mën naa defare ci diir bi mbirum xeet bi foofu leen dëppoo nag dëppu delsi ci ab xalaatam mun leen dugg leen ci seenub dëkk rahimakumullah ñu dal tàbbi ñoom ñëpp dugg si ñaari àttekat yi kon nan la seen mbir doxe biñ demee ba délai bi jeex waxtu wi ñu waxante woon yegg si aliyun yabal abu musa al ashari mu ànd ak ñeenti téeméeri nit muawiya yabal amru ibnul aas mu ànd ak ñeenti téeméeri nit ci waa saam noonu ñu daje ca dawmatul jandal ñaari àttekat yooyu it ña teew ak ñoom ca bañuy àtte mooy abdullah ibn umar abdurrahman ibn abi bakar ak abdullah ibn zubair ak abdurrahman ibn al-haris ibn hisham ak abdurrahman ibn abdi yaghus ak abu jahm ibn huzayfa al-adawi ak al-mughira ibn shu'ba ak sa'd ibn abi waqas ñooñi ñoo lang ak àttekat yi ca biir jataay ba ba ñu dajee xamru laaj lan mooy xalaat abu muusa ne ko teenoo fal abdullah ibn umar waaye ibn umar moom bëggutoon a dugg ci wàlli xilaafa yeeg mbiri politique yi bëggutoon a dugg wax nañu ni Amr ibn al-As laaj na ko ni ko lu dox sa digg ak nga mën a fal sama doom Abdullahi ibnu Amr ibn al-As waaye Abu Musa ni ko kooku nituk dëgg la sa doom jooju nituk dëgg la waaye danga koo nuural ci biir fitna ji noonu mu laaj ko Abu Musa wax ak Amr ibn al-As ne ko yow Amr na nga xam ne nit ñi de dañoo wéer seeni mbir ci yow gannaaw bu ñu tawante ay jaasi ba sonn rek waaye bu leen delloo ci ay fitna Amr ibn al-As ni ko luy sa xalaat wax ma sa xalaat mu ko li ma gis mooy nanu folli ñaar ñëpp mbir mi doon diisoo jullit yi tànnal seen bopp ku leen neex ñu def ko xalifa Amru ne ko lii nga xalaat bu jub la ñu daal di wëlbatiku jàkkaarloog nit ñi booba nit ñaa ngi leen di xaar xam lu ñuy génne te Amru baaxoo woon a jiital Abu Musa ci lu ñuy wax ndax li mu ko jëkke ci diin jëkkee ànd ak yonent bi ak li mu ko mage Amru daal ne Abu Musa wax leen xalaat bi nu dëppoo noonu Abu Musa ñëw sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ni yéen nit ñi xool nañu mbirum xeet wi gisuñ lu gën a doonug defar lii nga xam ne dëppoo nañu ci man ak Amr te mooy nu folli Aliyun ak Muawiya nit ñi fal kuñ bëgg man nag folli na leen fal leen ko ngeen gis mu yeyoo xilaafa li Amr ibn al-As daal di yéeg moom itam daal di ñëw moom itam daal di wax ni waaw kon kii moom folli na kim àndaloon ma itam folli la naa ko comme ni mu ko folle saxal Muawiya ndax mooy ki war a wuutu Usmaan moo gën a yey ci taxawaayam
nit ñi daal di tasaaroo ginnaaw loolu kenn ku ne dem dëkkam. Amr ibn al-As bi mu ñëwee ci Muawiya nuyu ko ci turu xilaafa gi asalaamaaleykum yaa amiral mu'minin. Abu Musa am kersa daal di dem Màkk. Ibnu Abbas ak Shurayh ñoom dellu ci Seydina Ali leeral ko mbir mi na mu deme. loolu yi mooy jeexintalu mbirum as-Siffin muy xew-xew ba xewoon ca diggante Seydina Ali ak waa Saam te Muawiya jiite ko kon foofu la mbir ma daanu. Allahu kaana li dimaa yuqiisu laa